tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seen i xibaar. jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz M TV Sénégal li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ ko do rek coowal suuf lii di ay mandat de dépôt nag la ñuy daal di nemmeeku ci kii di Tahirou Sarr moom nag daal dinay am ab mandat de dépôt keneen ki nga xamante ne rek moom moo am mandat d'arrêt international du kenn ku dul Mamour Diallo kii di Tahirou Sarr ak Mamadou Diallo ak Mamour Diallo ak Amadou Ba jamono ji nag daal nañ leen fëgg rek ab mandat de dépôt kii di Mamour Diallo moom ci jëmi boppam rek ginnaaw recherche internationale bi nga xamante ne rek doon nañ ko def ci lu ñeel nag indemnisation ñeel expropriation bi nga xamante ne rek moom la ñu jagleel nag ay titre foncier yu numéro 5058 NGA yu 13833 NGA ak 1838 NGA ci favori boobu les sociétés ñu dippee Sofico jamono ji nag daal dinay am rek ab coow ginnaaw ay weer nag bu ñu sukkandikoo ci procédure judiciaire bi nga xamante ne rek daal nañu koy amal nag ak vitesse ñeel action yi nga xamante ne rek ngir coppar ñëwaat bu baax nag yooyu des dossiers ñu fàttali leen rek ñi nga xamante ne ñoom lañ joxoon boobu les suuf nag dañoo daal di fësal ay kaddu ko ne nag nañ leen ko joxee nag dara jaaru ca yoon ginnaaw bu ñu gisee ne rek yëf yi njuuj njaaj da cee daal di laxasu ak li nga xamante ne rek moom moo ñeel boobu les processus d'expropriation bi nga xamante ne rek dañ ko daal di mandaté woon ki ko mandaté woon di Matar Dieng ginnaaw bu ñu déposé nag ab plainte niki 2022 nag ba ubbi woon ci ab enquête préliminaire yi nga xamante ne rek sûreté urbaine moom moo ko doon amal foofa ca diwaan bu Ndakaaru jamono ji nag parquet bi dat na ci ubbi rek ab xibaar ñeel li nga xamante ne rek moom mooy information judiciaire contre x ci li nga xamante ne rek moom la ñuy doxalee boobu le mbir ginnaaw buñ ci giseen rek yëf yi dafa daal di am faux ak usage de faux mu nekk nag ay écriture yoo xamante ne rek lañ ci daal di nemmeeku mooy wàllum njuuj njaaj ak li nga xamante ne rek moom mooy complicité ak infraction yi nga xamante ne rek jot na ci am nag ci deuxième cabinet d'instruction bi waaye nag ci mbir mu nu mel nag mel na ni rek ci xibaar yi nga xamante ne suñu nattango journal bi di Libération ñoom ñoo ko daal di xamle ci ministre bu ñu dénk wàllum public nag daal di woon nay def ab réquisitoire ngir ñu saytuwaat yëf yi ci deuxième cabinet mu nekk nouvelle boo xamante ne rek dafa ñeel boobule procédure waaye nag dañoo daal di gis na rek kii di Tahirou Sarr ak yeneen nit yoo xamante ne rek jamono ji fasalaguñ nag seen tur ñu ngi leen di tudd nag ci boobule coow parquet bi ci jëmi boppam rek dafa daal di sàkku ci képp koo xamante ne rek laalee nga ca nag ñu daal di lay woo déglu la ci mbir mu nu mel nag ministre public bi daal dinay sàkku ci juge d'instruction bi nag mu daal di ci jël matukaay ngir xaawi malaanu kiraayu kii di Amadou Ba ak député bi di Birima Mangara mi nga xamante ne rek ca boobule jamono nag moo fa nekkoon ministre des finances nekkoon tamit ancien ministre des budget ba tey bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ne rek daal nañu koy am ñeel boobule dossier nag ab demande daal lañ cay dal di sàkku ngir vérifier rek ñi nga xamante ne rek ñu ngi leen cay tudd juge bi ci jëmee boppam rek war na def nag ab requête bu ko defee rek mu daal di ubbi enquête ci foofa ca sûreté urbaine ngir ñu jeexal exécution délégation judiciaire bi nga xamante ne rek dafa daal di bootu ci boobule mbir ne nañu nag ay personnalité yu bari rek ñu ngi leen cay tudd ku ci mel ni nag Matar Dieng Tahirou Sarr ak inspecteur des impôts Amadou Diop ak inspecteur retraité di Dame Fall ak Maysa Ndiaye ak contrôleur bu impôt di Mohamed Moustapha Gaye ñoom ñooñu ñëpp nag ak ki fi nekkoon ancien directeur des domaines di Mamour Diallo nag auditionné guñ ko waaye daal ne nañu daal ab enquête dinañu ko ubbi rek foofa ca parquet financier ci cadre 94 milliards yi nga xamante ne rek jamono ji jébbal nañ ko division d'investigation criminelle di dik bu ñu sukkandikoo ci libération mi nga xamante ne daal nay joxe nag boobu li xibaar lu ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar ba tey ci wàllum xibaar nag bu ñu jógee foofu dañuy daal di wax rek ci génnu àddina professeur Moussa Daf bu université Cheikh Anta Diop jamono ji nag ña ngay daal di jooy rek seen enseignant nekkoon Moussa Daf nekk professeur nag moom moo daal di rek dëddu àdduna moom professeur Moussa Daf nag nekkoon na koo xamante ne rek da doon jàngale lii di grammaire foofa ca faculté des lettres des sciences humaines moom moo daal di rek dëddu àdduna xibaar bu nu mel nag professeur Abdoulaye Dieng moom moo ko daal di fësal rek foofa ca université Cheikh Anta Diop ci page Facebook am daal di wax ñàkk bi nga xamante ne ñàkk nañ ko seen professeur boobu di professeur Daf mi nga xamante ne rek ñëpp ko ràññee ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne doon na ko def ca boobule école waaye nag njàngale bi nga xamante ne rek doon na ko def ca daara ju kawe ji ak wàllum alphabétisation
jot a formé nag ay génération étudiantin yu bari moom nag xam-xamam màccoon rek ci wàllum français comme problématique langue nationale ak intellectuelle di ko ñaanal yàlla yërëm ko rek te xarel ko aljana. ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci kàddu yi nga xamante ne Mimi Touré daal dina koy yëkkati nag daal di àddu rek wax ci ndàmpaay li nga xamante ne rek moom lañ jagleel victime politique yi ki nga xamante ne moom mooy Mimi Touré dafa daal di gis ne rek benn ndàmpaay tey jii mënut a faj rek ronk ñu yaay boo ci ñàkk bi nga xamante ne rek ñàkk na ko ab doomam ginnaaw événement yi nga xamante ne moo fi amoon ci atum 2021 jàpp 2024 nag jur na ab débat ci langum politique bi kenn ku ci nekk rek yaa ngay wax sa position ci ndàmpaay li nga xamante ne rek njiitum réew mi daal dina koy génn ngir jagleel ko nag victime yi kii di Aminata Touré ci xalaatam dafa daal di gis ne rek nañu respecté ñi nga xamante ne ñoom ñoo faatu ci démocratie. Mimi Touré daal dinay gis ne victime yi nga xamante sacrifice yi nga xamante ne victime yi daal dinañ koy def kenn mënu koo fay kenn amul njëgam amul benn ndàmpaay bu ko mën a faxas waaye tamit amul benn ndàmpaay boo xamante ne rek mën a dindi méttit bi nga xamante ne yaay dina ko am nag ci bu ñàkkee doomam naam sax état ci jëmee boppam rek dafay daal di reconnaître nag yooyu les mbir ginnaaw bu ñu gisee ne rek acte bu symbolique la waaye nag nañu daal di xam ne rek képp koo xamante ne da nga laale ci yëf yi wala nga taqee ca nag yoon la daal di def lii di liggéeyam di kàddu kii di soxna Aminata Touré. ba tey ci wàllum xibaar nag bu ñu jógee foofu dañuy daal di wax rek ci Mansour Faye mi nga xamante ne ma ngay ŋàññi nag gouvernement bu yes bi nee na gouvernement bi nag amuñu benn projet amuñu benn inauguration lu dul lekk topp projet Macky Sall bi ginnaaw nag bu mu yëkkatee ay kàddoom moom maire bu Saint-Louis nee na nag nguur gu yes gi daal amuñu benn déclaration boo xamante ne daal dinañ koy def di kàddu kii di Mansour Faye nekk maire bu Saint-Louis nekkoon ancien ministre daal dinay critiqué nag anam bi nga xamante ne rek moom la nguur gu yes gi di doxalee ginnaaw bu mu gisee ne ñoom ñooñu nag autorité yi ñi nekk di inauguré lépp nag ci nguur ak Macky Sall la woon lu ci mel ni autoroute Tivaouane Saint-Louis daal nay fàttali liggéey bi nga xamante ne rek lancé woon nañ ko ca février 2023 waaye nag daal nay wax ne rek ñoom ñooñu di gouvernement bu yees bi nag mënuñoo wax lenn loo xamante ne rek ci seen projet bopp la waaye nekk fi rek di revendiquer ay réalisation yoo xamante ne rek nguur gi ñoo ko defoon lu ci mel ni autoroute Dakar Tivaouane ak autoroute yi nga xamante ne rek moom moo nekk Tivaouane Saint-Louis nee na nag fen ak li nga xamante ne moom mooy njuuj njaaj daal mënut a yor réew di kaddu kii di Mansour Faye ba tey nag moom yemul ca dafa daal di wax ne rek jafe-jafe yi nga xamante ne sénégalais yi ñu ngi koy dund nag dunduñ ko woon benn yoon ci nguuru Macky Sall di ay kàddoom ginnaaw bu mu gisee ne rek ku xool rek xam ne kii di Macky Sall daal dinay amal ay réalisation yu am solo nag ci réew bi di Sénégal ne na daal jot nañu daal di bàyyi rek sénégalais yi nga xamante ne dañ leen di nax ak di leen di gëm loo xamante ne rek dara amul ca ne na nag état buñ ko waxee ab continuité lañ waaye nañu nangul Macky Sall li nga xamante ne rek moom la fi liggéey looloo waral mu daal di wax ne rek nañu delloo César li nga xamante ne rek moom la moom ginnaaw ba mu àddoon nag wax ci projet autoroute Dakar Saint-Louis ak Tivaouane dëgg bi nga xamante ne moom moo ci daal di am ne nag bu kenn inventé ndaxte nag yëf yi door nañ liggéey bu yàgg nag ni ki 10 février 2023 te ki ko dooroon du kenn rek du son excellence monsieur le président ba woon di Macky Sall daal di liggéey bu am solo nag ci wàll wi ci lu ñeel nag li nga xamante ne rek moom mooy yooyu les trajets yu ci mel ni Thiès ak Thiénaba Tivaouane Saint-Louis ginnaaw négociation yi nga xamante ne rek jotoon na ko def ak société américaine Bechtel ak Sud African Track ak yeneen mu nekk mbir moo xamante ne rek tracé woon na ko bu baax a baax ngir ñu daal di koy mëtale ginnaaw financement yi nga xamante ne rek matoon na moom nag la mu daal di xam ne rek mooy boobule intégration jarale ko ci ay bailleurs yu am bailleurs classiques yi ak projet bi nga xamante ne rek nekkul projet bu ñu inventé ne nag entreprise yi nga xamante ne rek ñoom la ñu installé woon nag ci boobule mbir nekkoon na ci fin 2023 bi mu ngay daal di xam ne rek que ne autorité yu yees yi daal amuñu benn vision projet bi nga xamante ne rek moom la ñu dëkkee nag di ko wax projet bi daal ab valise la nañu daal di liggéey rek te bàyyi seen wax ji nañ te xam ne rek kii di Macky Sall lépp luñ fas yéene inauguré rek ci projet boppam la nee na nag fii ak ay fan daal dinañu xam rek li nga xamante ne moom mooy château d'eau ba nekk ci diwaan bu Saint-Louis ak liggéey yi nga xamante ne rek jot nañ ko def ca Naziga Boulong nekk ca diwaan bu Kaffrine comme kaw palais de justice bi nga xamante ne rek ñu ngi koy ñoŋalaat bu baax nag foofu ca diwaan bu Tivaouane te ki ko tabax du kenn ko dul Macky Sall ak inauguration bi nga xamante ne rek moom lañ war a def grande pompe jaarale ko nag ci ministre de la justice bi fi nekk ci mbir mu nu mel nag nee na am na ñeent fukki kër ak juróom yoo xamante ne ndaw yi lañ
lañ ko jagleel ñeent fukki centre ak juróom yoo xamante ne rek ay centre formation professionnelle yu ñu programmé la ci département bu réew mi saa ñu wax hôpital national El Hadji Malick Sy ba nekk ca diwaan bu Tivaouane mu nekk nag mbir moo xamante ne daal nee nañu daal loolu yëpp liggéeyu Macky Sall la nañu daal di xam ne rek kii di Macky Sall jot na liggéey waaye nag wax sa mbaaxu morom wàññiwul dara ci sa mbaax lu dul yokku sa gëm-gëm di kaddu kii di Mansour Faye moom nag mu daal di wax ne rek Sénégal nekk na réew boo xamante ne rek jamono ji daal nañu daal di bàyyi nari ndax nar nag dundalu ko te nag lu dul dëgg rek du yàgg ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag dañ koy daal di jeexalee rek ak li nga xamante ne rek moom moo ñeel nag kaddu yi nga xamante ne kii di Gabriel Kane daal dina koy yëkkati nag wax ko nag ci Diomaye ak Sonko nee na kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo gën a dangereux nag Ousmane Sonko di kaddu yi activiste bii di Gabriel Kane ci ab message boo xamante ne daal dina koy yëkkati rek jagleel ko président Diomaye ak ñi nga xamante ne rek ñoom la àndal di élimaanu jëwriñ bu njëkk bi nag di Ousmane Sonko kii di Gabriel Kane la mu daal di gis nag mooy Diomaye moom moo gën a dangereux foofu Ousmane Sonko ndaxte nag boo ko xoolee rek dafay matt di ëf di kaddu yi nga xamante ne rek jot na ko yëkkati ni ki tey ci altine ji yemoo ko ñetti fan ci weeru février ci atum 2027 ci sunu natangoy source a moom Gabriel Kane daal dinay gis ne rek gouvernement bi daal wax rek lañ fi nekkee ak seen projet boo xamante ne rek kenn xamul projet lan la nee nañ nag nañu jël suñu matukaay bu dee nag ci wetu Diomaye nee na moom Diomaye moom ci jëmmi boppam daal du wax waaye daal dafay ëf maanaam matt di ëf la te moom ci jëmmi boppam rek day def li muy def te du ci boole wax moom nag di Gabriel Kane daal dinay xam ne rek que ni ki nga xamante ne moom mooy njiitum réew mi daal dina koy respecté lool ndaxte nag moom ci jëmmi boppam rek ci jamono bu ñu gisee woon ca tribunal yaakaaroon ne du ko nuyu waaye nag da koo daal di nuyu mu nekk koo xamante ne rek nee na daal ku respecté doomu aadama la waaye nekk na tamit koo xamante ne rek ku simple la ku discret la di kaddu kii di Gabriel Kane jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàttee abonné parce que cloche de notification yi ngir mën a am yeneen xibaar